da ngay seen ndaw loo xam day ñëw toog ci lalu baayam wala lan de baaxul musiba la day wàññi wërsëg day gàttal fan. ñetteel bi wala ñeenteelu question bi mooy doomu réew mi te mooy ndawi réew mi réew mi nekk defe naa am na lu leen lislaam mandargale ndawi réew mi ñooy yaakaari réew am na ci borom xam-xam bu wax ni wax ma sa ndawi réew moo wax la sa ëllëgu réew kon loolu bëgg nañ nga ñëw ci dénku ndaw ñi bàyyi ñu bàyyi lu nit wax ñu weddi ko parce que ku bëgg xam-xam du weddi kenn mën nga nag jàngat ci sa xel analyse li nga war a topp ak li nga warul topp waaye kilifa toog ci këram wax nga weddi ko ne day nangamtaan loolu ndaw mu koy wax fa nga jëm doo fa yegg bëgg nañ nga dénk ndaw ñi fi jamono toll fan lañ war a jaar. Barakallahu wilaan xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy gàddaay jóge Makka di dem Madinatul Munawwar dafa am ku ñëw ci Abuwul Jahlin ne ko sa waa ji de ay xale kese ko topp mooy xale yi amul kilifa rek ñoo ko topp Abu Jahlin ne leen yéen a réer wallaay kooko nar a am ndam gis nga xale yii nga xamante ne ñoo ko topp du ñu gëm ku dul moom su ëllëgee du ñu takk ku dul ku ñu bokkal gëm-gëm seen doom yooyu nga xamante ni moom la ñuy am du ñu gëm ku dul kooka seeni sët du ñu gëm ku dul kooka kon ku jóg ànd ak ay ndaw xamal ni fa tabarakallah yàlla dina la jox ndam ana président Abdoulaye Wade lu ñu ko doon waxal ay temps ay mbuucaa ko topp léegi mbuucaa mbuuc yooyu nag ñoo koy topp di ko topp ba mata voté bi ñu matee voté ñu daat koy voté mu jël réew ma kon ndaw day loo xamante ni lu am solo la Musab ibnu Umayr nga xamante ni xale la woon mu nga des sa xaswatu Uhud téye drapeau islam xeexal islam ba bi mu génne àdduna te baayam milliardaire la woon yaayam di milliardaire yore alal ju dul jeex waaye muy ndaw ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog bi mu génne àdduna yonent bi da koo tiim rek jooy ndax bu ñu ko sàngee commencé ko ci bopp bi ci óomi lay yem bu ñu ko jëlee ci tànk yi ci óomi lay yem yonent bi ne xool leen xale bi baayam yor lu dul jeex ndayam yor lu dul jeex mu bàyyi lépp topp ngir diine islam ak âge bi ko yàlla jox xam nga ni kii yàlla du ko gàcceel tey jii ñii nga xamante ni ñoo jiite réew mi mais ay ndaw lañ amu ci kenn koo xamante ni fa tabarakallahu fekkee nga li nga xamante ni mooy ba ñuy jot suñu indépendance kon ay ndaw ñoo jiite réew mi kon ndaw mooy loo xamante ni réew mu ko ñàkk nga lu cher ndaw yooyu nag la ñu leen dénk mooy yar gis nga wilaan nit mën nga am xam-xam ñu boole la ak sa xam-xam duma toroxal nit mën nga yor alal ñu boole la ak sa alal toroxal waaye nit kenn du ko boole ak yaram di ko toroxal Seydina Ali ne al ilmu bila adab kattaam bila milh xam-xam bu àndul ak yar mook ñam wi nga togg fàtte caa def xorom ñoo yem jàng ñaari aaya jàng ñaari xadis jàng ñaari bayit taal sa live saaga mag ñi lu ne nga wax ku ne nga contesté yow foo toj fan nga toj bay xaste kon nañu delloo si war suñuy valeur yi mooy lan jikko ju baax valeur yi mooy lan adab muy teggin Seydina Ousseynou ak Seydina Hassan ay sëtu yonent bi lañ te yonent bi nee na ñooy sangu xale yi ca aljana dañu mas yonent bi yar leen ñu am benn góor gu ñëw di jàpp bi muy jàpp di muy jàppee dara baaxu ci ñu bëgg koo corriger xamuñu nan lañ koy corriger ñu ne suñu maam da yar la ñu jàngal suñu baay yar lañu jàngal te am na nu ñuy waxee góor gi rek dinañ ko frustré Hassan ne ko du ñuy def Ousseynou ne ko damay jàpp su may jàpp ba yàgg nga ne ma yow ni ngay jàppee du nii ma ne la nii la nga ne ma du nii après kenn ki bu ñu songoo ñëw di xeex bu góor gi dee atte ñu wax ko li ñuy jote bi Ousseynou di jàpp ba yàgg Hassan ne ko yow ni ngay jàppee du nii Ousseynou ne ko nii la mu ne ko du nii la ñu songoo mel ni luy xeex góor gi ñëw lu xew Ousseynou ne ko may jàpp mu naa ma ni ngay jàppee du nii papa at nañu xooluñu nan la ñuy jàppee Ousseynou jàpp bu ne ko jàpp leen Ousseynou jàpp gu rafet Assane jàpp gu rafet
góor gi ne leen jóg leen ngeen dem yéen man ngeen di jàngal nan la ñuy jàppee da ngeen a yaru rek. kon li may jàngal mooy ndaw dafa war a am yar. dinañu koy nettali histoire bu reelu xale bi ñëwoon ci kaamil bi rek ñu jox ko jukki bi ndeysaan mu tari wa qaala rkabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha aaya bu ne mu xotti gersu paa bi ne ko góor gi yow jëloo jukki paa bi ne ko non non maa ngi ci kurus gi xale bi jàngat mais paa xanaa jàng woon mu ne ko non non jotuma jàng rek alxuraan xale bi yuuxuwaat góor gi ñàkk nga fayda man mu toll yow jàngaloo sa béy jaaw góor gi sëgg rek xale bi bu yuuxoo gersuwaat paa bi ne ko yaa ngi nii sànq sa àdduna alxuraan sax mënoo koo jàng toog amoo looy teel a dul kurus góor gi na tekk waaye bi ñu paree foofu war a tukki jël gaal bi gaal gi dawee ba yàgg gaal gi la tëf toj capitaine ba ne ku mën a fii féeyal gaal gi xar na de paa bi gersu xale bi ne ko doom mbaa jot ngaa jàng fii mu ne ko déet papa man kii mënuma fii mu ne ko yow de sànq nga sa àdduna ak sa àllaxira tey ngay dee de jara papa sànni caay yara commencé fii kon nag li ma la bëgg a jàngal foofu mooy yar Cheikh El Hadj Malick ne axi fajtahid fil yawm wal amsu faitun wa fi xadina la xuyub yaadal wana wala yaadal wana la xuyub Cheikh El Hadj Malick nee na yow sama mbokk na nga góorgóorlu ci tey ñu ne ko lu tax mun a démb passé na te subaa ngi ñëw xamuloo ba xam dina la fi fekk wala du la fi fekk kon ndaw day am yar ndaw day nangoo jàng ndaw day gëm boppam waaye bépp ndaw loo xamante ni weddi mag mooy sa métier bépp ndaw loo xamante ni diingat mooy sa métier xoolal ma léegi ba ci jàkka yi da ngay fekk ndaw loo xamante ni jàng na ñaari aayam jàng ñaari xadisam ñëw bëgg a fekk la mag ña doon def te lépp tege ci diine nga bëgg a taxaw di leen contester yow gëmal la nga gëm dundal la nga dund waaye bul attaqué ndax al fitna naimatu laana allah man ayqazaha fitna day nelaw tey yàlla rëbb na koo xamante koo yee kon na ndaw ñi dellu siwaat ci yar na ndaw ñi dellu siwaat ci nangoo jàng na ndaw ñi jàng dellu siwaat ci li nga xamante ni mooy njub ak jubal xaaj wilaan jërëjëf xaaju Muniru am na solo lool sama am Seydi Hadji Malick dafa waxoon ni lu mu am ñaari ñoo ko may teral jigéen ak wormaal mag sëñ Babacar Si radiyallahu anhu dégg naa bés mos na toog këram Njaasaan su ma juumul ci kaw benn xale ñëw di ko kalaamee ak baayam ba mu yàgg mu ne ko góor gi sama papa damay def su ma fayee ko mu yëkkati ci sama salaire jox ko waaye daf ci naan sàngara xaw ma daf ciy tux léegi nag dama jël décision dootuma ko joxati ndax daf ciy def yooyu te bëgguma mu def loolu sëñ Babacar ne tekk ca yar ba mu yàgg mu ne ko Babacar de xamul doom ji yar baay doom ji topp baay la xam waaw kon nga yëg ne mag ñi ak lu sa baay doy waar da nga war a am worma ci moom te sëñ Moustapha Alamine dégg naa mu ne buñ la ne toppal sa baay war maalal sa baay waxuñu la nga yemale ko ci sa baay rek neen ak képp ku tolloo sa baay mbagg jox ko cër boobu wilaan foofu li ma la ci tontu mooy suñu kilifa ma ziyaar ko del Hadj Idrissa day faral di wax ni ku ne bu ñett amoon ma def ñett am defuloo ñett su ñett amoon doo def ñett nee na ku ne su ma dundoon ak yonent bi dinaa xare ji su wootee xare nga dëkk ci koñ bi jàkka ji ne allahu akbar wuy ji woote bi yàlla waaye da ngay nax sa bopp waay boo dundoon ak yonent bi doo xare ji ku ne su ma dundoon ak sama baay dinaa ko fonk dinaa ko teral dinaa ko wormaal nga dund ak say wóllare baay ci koñ bi dund ak sa taawu baay ci kër gi fonk woo leen boo dundoon ak sa baay tamit doo ko fonk doo ko xormaal waaye ñetteel ba ku ne su ma delluwaatoon ndaw dinaa nangoo jàng dinaa jàng yàlla jox la doom mu mat a jàng yóbbuwoo ko mu jàngi waaye boo delluwaatoon ndaw doo jàng wilaan kon ndaw li sëñ Moustapha wax li sëñ Babacar Si wax doom du yar baay day topp baay kon fa tabarakallahu nu sa baay mel xormal ko nu sa baay mer jox ko cër soo ko defee rek noppalu ba ci xoolal léegi da ngay seen ndaw loo xam day ñëw toog ci lalu baayam wala lan de baaxul musiba la day wàññi wërsëg day gàttal fan day gàttal fan gis nga ndaw soo duggee sa néegu waajur wu jigéen toogal ci suuf na sa ndey toog ca kaw lal ba waaye ñëw di wane dafa am complicité bu am sama diggante ak sama ndey wala sama baay na ñollu ca kaw lal ba la lay yàqal mi ngi ñëw yàlla nañ ci yàlla musal kon maa ngi koy dénk ndaw ñi nañu maytu yii toog ci seen piliyaanu baay toog ci seen lalu ndey
ku bëgg a gudd fan bëgg am wërsëg maytul ma lii wilaan. barakallah lii de xam-xam bu rëy la waaye nag jafe na ci jamono kenn waxtaaneetu ko dañ ko banaliser sëriñ bi dañuy ñëw ci ndawi tarixa bi nag muy ñi nga xam ne ñoom la yàlla séddee tarixa bi moo xam ñu jël wérde moo xam jële gu ñu wérde yan comportement nga leen di ñaax waaye surtout nag ñi jël tarixa bi ba pare am na lu leen war am na lu leen warul. barakallahu wilaan tariqa bi de su ma ci bëggee wax ak lan laa ci dénk ndaw ñi gis nga tariqa du mbaxane bu rafet daraaju rafet marakis yu rafet kurus gu rafet waaye tariqa dañu koy dund tariqa dañu koy dund loo xamante ni boo ci sooboo yàlla setal say bàkkaar boo ci sooboo sa xol yëngu ci kalimatu laa ilaha illa allah boo ci sooboo am leer ngir salaatu ala nabi yi ngay def loolu ndaw lu ne war ngaa xirte pour dem ci kon ndaw ñi li ma leen di dénk ginnaaw di ko dénk sama bopp ginnaaw ba ñu fonkoo seen diine fonk sunna sayyiduna muhammad ni ñu gëm seen tariqa dund ci ndax man Muniru lu ma dund fekk sama waajur Balaaji Xalifa Gay nekk ci ba xëy dee sama maam tafsir Abdourahman tafsir Mubarak dund ci ba xëy génn ci àdduna Serigne Babacar Sy dund ci ba xëy génn àdduna Cheikh Alhaji Mouhamadul Mansour Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Cheikh Mouhamadul Habib dund ci ba xëy génn àdduna Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Abdoul Aziz Al Amin dund ci ba xëy génn àdduna sama maam Raji Ahmad Baro Njëgeen Raji Ahmad Njëgeen dund ci ba xëy génn ci àdduna waaye Cheikh Umar Foutiyou Tall al mujahidul akbar sayful islam dund ci ba xëy génn ci àdduna ku ne ma loolu ay nax la naa bokk sa ñañu nax kon nañu dundal tariqa bi ci lan wasifa yi nañu dundal tariqa bi ci lan ci xadratul jumaa yi ab ndaw boo nekkee ci koñ jàkka ja war na laa xàmmee waaye boo bokkee ci tariqa bi mbalaan ma tamit war na laa xàmmee moo tax Cheikh Alhaaji Malik ne wa daawim ala zikri allazi jalla zikruhu bi zikri ilahi tatma'innul qulub nee na nga sax ci li nga xamante ni mooy di fàttaliku yàlla mooy tudd yàlla moo tax maa ngi def lu attention yow mi xëy julli si jàkka ji fajar ma julli si jàkka ji fajar ñu sëlmal nga def sa tasbihaat ma def samay tasbihaat nga pare ne ñokke dem ñibbi man ma toog ne astaghfirullah di wax la ilaha illa allah di wax salatu fatiha di wax jawratul kamal te istighfar fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara la ilaha illa allah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub salatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi lii la ñuy def sa biir jàkka ja yow nga génn dem man ma des fa di def lii nga ne ma ci bidaa laa nekk bu ëllëgee yàlla dina atte kon nañu bàyyi diingat ndaw ñi nañu dundal mbalaan yi waaye wilaan bëri na ndaw yoo xamante ni léegi jàkka ja xamatu leen mbalaan ma xamatu leen jeex na ñoom daal jàpp nañu tariqa bi daal mooy naa defar mbaxane bu rafet takk sama montu takk sama yére sol sama yére du noonu tariqa lu ñuy dund la boo ko toppee dëgg dootoo amati jot gis nga toppkaay yi ma doon wax sànq soo gëmee sa tariqa dund sa diine dund sa tariqa doo am jot wa parce que sa dund lépp da nga koy occupé ci leen liggéey jaamu yàlla xoolal ñaari xisib yi est-ce que yëg nga ni ndaw lu jël tariqa bi boo xësee ba jël tariqa bi bët bu set war ngaa jàng ñaari uzu alquran ñu koy def bareetul boo xësee jël tariqa bi bët bu set war ngaa jàng gën ngaa néew nag la ñu wax gën ngaa néew war ngaa jàng ñaari xisibu alquran yooyu amatul kon na ndaw ñi del siwaat ci daayira yi nañu del siwaat ci pas-pas bi waaye nañu del siwaat ci diina ji nañu del siwaat ci tariqa bi te bàyyi yenn yi nga xamante ne ay détails la di wax nag luy yee fitna nañu ko bàyyi tamit gis nga cheikhul xadim dafa ne werd boo gis fam la jëme mooy ci yàlla moo xam bu cheikhu Tidiane la moo xam bu Abdou Qadir
yépp ci yàlla la jëme kon nag nañu bàyyi di nga tante bi kenn ku nekk gëmal la nga gëm yow mi nga xamante ne ngaa gëm sa tariqa tijaan gëm ko nga dund ko yow may murit gëm ko nga dund ko yow may xaadir gëm ko nga dund ko waaye yow tijaan bi bul taxaw naan dangay saaga murit bi naan nekkul ci dara li ma am a gën am na loo xamante ne kenn du ko wax da nga koy jëfee li ma am moo gën loolu kenn du ko wax yow teel li nga téye gëmal li nga gëm te dund ko dox ko ba yomal xam yàlla atte te bañ di yee fitna ci réseaux sociaux yi kooku musiba la sëñ Babacar Sy wala Cheikhu Tidiane bu daan waxtaan day jekki-jekki de asamaan si ndax dafa xiin buñ nee ko waaw xiin na mu ne kon nag nañu waxtaanee diine ci bu ne ndax asamaan si am na ay diine ñu ne ko déedéet mu ne nañu waxtaanee tariqa bi xam nga mooy lan ndax ñun ñi fi nekk ñun ñëpp ñoo bokk gëm-gëm bi ñu ne waaw murit a ngi fi tijaan a ngi fi xaadir a ngi fi laayeen a ngi fi nañ leen waxtaanee sharia bi ñun alu tariqa bi ñoo daje ñun suñu biir kese mu ne nañ leen waxtaanee tariqa bi pour fàttali leen kon noonu la mag ci daan dundee noonu la sëñ Babacar daan dundee kon ndaw ñi nañu duggaat ci loola maytu buzz ba tax nga toog ci internet bi di wax loo xamante ni da ngay blessé pas-pasu jàmbur xaj wilaan jërëjëf xaaj Muniru kon nag ñu gën a xam ne tarixa bi dafa tënku la ñu wax tënk nag boo yeewee buum gi la tënk boo ko dindee rek tënkootoo te nit ñi dafa am sama benn jarbaat boo xam ne du mag sax ndaw la mun ma wilaan nit ñi dañuy jaamoo ni ñu bëggee te duñ jaamoo ni yàlla bëggee waaw loolu moo leen sonal hélas ndaw mun ma dañuy jaamoo ni ñu bëggee waaye duñ jaamoo ni yàlla bëggee waaw te loolu erreur la kon nañu delluwaat ci xam ne li sëñ Moustapha di wax toujours damay jël waxam ci wàllu ndaw ñi parce que moom discours am yëpp ci loolu la waaw dafay wax ne ndaw du am ambition ci xadara sëriñam loolu mooy dëgg parce que ku ñu xas conduire ci yoonu yàlla amatoo looy bëgg amatoo looy bañ ki lay conduire moo xam fan la lay jaarale bu dul loolu rek matatu ko